dañoo nekk ci lu tubaab di wax croisée des chemins mooy Selebe yoon ci loolu la ñu nekk bu ñu juumee ci yoon bi rek xam nga autoroute yenn saa yi boo de jëlee mauvaise sortie bi il faut nga def détour bu sore balaa nga mën a yéegaat ci autoroute bi li ñu daloon nag à l'indépendance mooy dañoo jëloon mauvaise sortie moo ñuy tax ba tey jii gëm naa ni conditions yi réunir la te bu kenn jàpp ni jëm Ousmane Sonko moo ko réunir tuuti naa ci trop dafa fekk Sénégalais yi fi daje ñëpp ak les milliers et milliers voire millions de Sénégalais yu gëm projet bi kenn ku nekk ci moom ko yoroon ci boppam ba pare il fallait juste benn cadre boo xam ne mun na dajale ñooñu ñëpp moo tax nag war nañoo fexe ba bu ñu jël mauvaise sortie bi cette fois-ci aussi sama mbokk Sénégalais yëpp laay wax. lan moo tax nag ñu dooree suñu vidéo ci pàcc bii mooy li lépp ñu nekk di traversé Ousmane Sonko teeloon na ci préparé boppam teeloon ci itam artu militant ak sympathisant yi koy déglu boole ci di ko dégg ndax li ëpp ci ay discours am wax nañ ko léegi baatu projet lay gën di mettre en avant di ko jiital que moom jëmi boppam. depuis barki démb li ñenn ñi di wax mooy kon lan moo taxoon bataille juridique bi yëpp diggante Ziguinchor ak Dakar képp kuy wax loolu c'est parce que yow xamoo li xew. bataille juridique boobu noonu il fallait que Ousmane Sonko mëne ko obligation la woon bu ci noppee nag institution bu nekk ñu mettre la devant ses responsabilités ku ne xam ka nay kan li ci des Sénégalais ak histoire daal di koy atte parce que lan la ñu doon naxee waa réew mi mooy dëkk bi dëkku yoon la nañu respecter les institutions ak di wax naan Ousmane Sonko bu dee ni moom dëgg na dem ci tribunaux yi ñu àtte ko lii la ñu bari doon jibal Sonko fekk ci leen ci terrain boobu noonu wan àdduna gépp ne fépp fu ñuy àtte yoon te yàlla rek tax teg ko ci loi ak texte yi man maa fay am ndam ka doon wër fépp naan dinaa def sama kéem kàttan ngir ñu respecter bépp décision de justice ña xawoon rafet njortu sax ci moom dem ba gis ni lu jiin njaak mooma ndeke kon Ousmane Sonko dañ ko yàggoon tooñ di jëfandikoo ay moyens wu état di ko xeex lii mooy ndam Ousmane Sonko ci bataille juridique bi mu nekkoon di mëne depuis ay weer mooy summi malaanu ñaawteef gi ñu daan muuree mboolem dëgg sërëxu waa nguur gi te ñu daan ko dàkkantele état de droit kon Ousmane Sonko fi mu ne jaanam wàcc na ci feeñal mboolem faay yi nga xam ne mu tax suñu réew woy di des ginnaaw boobaak léegi ak ban yoon lu ñu mën a jaar ngir soppi loolee jëmi jamono jaanam wàcc na ci yéeli doon nelaw ci ay millions wu Sénégalais yoo xam ne amaana bu suñoo intéressé wu ci wàllu politique dañu leen yàggoon nax ci anam gi ñu yore seen réew. waaye dama bëgg Sénégalais yi ñu bañ a tomber ci manipulation wu classe politique bi fi nekkoon ak ni ñu mel nga xam ne seen lépp dil la ak luubal ak complot foog ni askan wi nërmeelu nañ xamuñu bu ñu nelawee ba tombewaat ci piège boobu gaaral naa leen ni 50 ans yi di ñëw dina métti waat torop ci ñu moo tax man gëm naa ni askan wi yeewu na kenn mëntu koo nax dañu am yenn politiciens yi nga xam ne nañ daan politique ci jamono bàyyi ba jamono maam sax ñoom jàpp nañ ni fii ñu toll nii en 2023 noonu la ñu war a mën a continuer politique mooy saa su ne rek benn groupe politicien daje waxtaan seen biir xool nu ñuy séddoo réew mi seen yoon newul ci askan wi mënoon nañu reyante mënoon nañu saagante mënoon nañu dóorante waaye bu desee lu dul séddoo réew mi ñu dajewaat naxante ñi kenn ku nekk ñu ne la yow li nga ci am bàyyiwaat ndaw ñi ñu nekk seen coono bàyyiwaat waajur yi ñu nekk seen coono bàyyiwaat réew mi muy nërmeelu ñu gën a ñëw gën a perpétuer gën a saxal système bi fi newoon mooy alal réew mi yëpp ñu bàyyi ko mu génn bitim réew dil ba mu nga doore ay nit yu doon daje di waxtaan ci naka la ñuy def ba juboo ba déggoo ci li ñuy déggoo te lépp nag lenn rek a ko waral mooy lu ñuy def ba Ousmane Sonko du jël réew mi lu ñuy def ba Ousmane Sonko du doon candidat. donc tey ak lu mën a xew dañu comprendre d'abord ne moom Ndeye bi léegi teeloon naa anticiper plan waa nguur gi ci li ñu yàggoon tëgg jëme ko ci moom
et ce n'est pas pour rien mu teel a anticiper loolee lépp jël ñaar ba ñetti candidat ne leen présenté wu leen au cas ñu éliminer ma ci course bi kiñ ci gën a ràññee muy Bassirou Diomaye Faye ñeneen ñi duñu xuusagum ci mbir yi parce que dañoo nekk ci étape boo xam ne du loo xam mbaa loo xalaat weer ko ci penc mi mais li ñu war a comprendre mooy ak lu mën a xew élection présidentielle du dimanche 25 février 2024 yi di ñëw lépp lu ci am dafay bàyyeekoo bu neexee yàlla ci càkkuteefu Ousmane Sonko dafay dépendre ci patriotes yi waaye nag ci benn condition bi mooy mboolem patriote yooyee moo xam militant wala sympathisant maintenir même dynamique de mobilisation bi ak même taxawaay bi muy volonté wu changement parce que li ñu war a xam mooy éliminer Ousmane Sonko 30% kese la woon ci yéene waa nguur gi seen objectif principal bi gën a rëy maanaam 70% ci li ñu bëgg mooy mbooloo bi ko dar di xàccandoo di dorondoo million doomi aadama yi tax Macky Sall ñàkk élection locale ñàkk élection législative ak mbooleem li mu sàcc lépp sabooti fichier bi créer ay bureau fictif waaye teewul dafa ñàkk mbooloo mi waral lii lépp nag ñi nga xam ne jamono yooyu bu ñu toogoon di seetaan naan Macky Sall dafay sàcc élection yi ni kon tey Benno mooy gagné local ak législative yi dynamique ak mbooloo moomu tey lu ñu bëgg a kase seen moral démobiliser leen di ngeen gis sax ñuy mbubboo Pastef yuy participer ci campagne boobu noonu ngir képp ku pare woon sax pour voter daal di décourager nee naa jàpp sama jàmbur alors que mooy erreur bi gën a rëy. orientation yi ñuy joxe mooy tegtal yi ñuy jox militants yi ak sympathisants yi ak bépp sénégalais boo xam ne dégg nga li ñuy wax gis nga li ñuy xeex te gëm nga ko ndax 2024 tànneef gi ñu war a tànn weesuwul ñaar diggante ndax dañuy bàyyi suñu askan continuer nekk askan woo xam ne dañ koy yor ci lépp alal goo xam ne doo ko dugal fi mu war a dugg ci jaay alalu réew mi ci jamono jooju ci noot doomu aadama yi ci duma reye ak tëjaate ci yaatal ay programme yoo xam ne dëppoowul ak suñuy gëm-gëm ci biir réew mi ak ci jaay pasar pasare lépp loo xam ne sénégalais waroon ci mun am yaakaar wara mu amal leen njëriñ moo tax ñuy joxe tegtal dañuy bañ ñu détourner suñuy militant moo tax yow militant bi yow militante bi yow mi di sympathisant ak sympathisante yow mi citoyen boo xam ne milité woo fenn waaye am nga yëg-yëg ndax nag Sénégal wax ji na bëri na trop waaye sympathisant yi ñoo ëpp militant yi de ku fi falu rek sympathisant moo la fal ndax ñëpp mënuñu dem jënd carte ci parti politique moo tax ñëpp laa waxal ku fi nekk ku ne diaspora fàttali leen ni rendez-vous bii rendez-vous bu historique la rendez-vous boo xam ne moomaat suñu bopp la te mu dépassé Sénégal tey muy combat boo xam ne combat africain la mooy préparer ndaw ñi surtout ñu fexe ba jël seen carte électeur mooy dugg ci àll bi ci koñ yi ci ruq yi ak ci ruqaan yi fu nekk ngeen taxawal fa ay cellule gis nañ yéen a ngi koy def week-end bu ne ci Sénégal yépp maa ngi gis ngeen ciy liggéey waaye na gën a tar parce que loolu mooy liggéey bi. donc fan yi di ñëw lan moo nar a xew kii di Ousmane Sonko dina joxe directive maanaam taxawaay bi lu mu war a doon mu des nag ci ñu koy jàppale ci politique ñu leen di wooye ay militants mbaa ñi koy safoo muy les sympathisants wala sax Sénégal yi nga xam ne faruñu fenn waaye ñeewantal ak gis ne lii ñu ko teg lu dëgg du yoon te taxaw nañ temm ngir jàppale ko ñooñu daal di koy wóolu teg ci ku ne am taxawaay bu raw ba nga amoon. fii ñu toll ñun dañoo gëm ni li avocat yi waroon def nañ ko Ousmane Sonko wàccoog nag mbooleem ñi ko gëm te topp ko li ci des mooy combat wu peuple bi ak le système xool leen élection yi jaral ñoom mu jaral ñu lu ko raw ñu bañ leen a bàyyi ci yëf yi xamal leen ne ñoo ngi fi te daan ci dem ak yéen ñi jëliwul woon seeni carte électeur nañ ko dem jëli ñi ko yor ba noppi nañu sécuriser seeni bos di xaar bés ba te déglu seen leader. bu vote massif amee ñëpp pare ngir jëli fi li fi nekk kenn bañ a xaar kenn
bu doon sàcc fii ba suba wala di manipuler fichier bi du tee nguur gi dafay ñàkk ndax tey lañu gën a doon minorité ci réew mi téeméeri sénégalais yoo jël ñi ci ànd ak ñoom matuñu fukk dëgg la naam waxtu yi benn xol neexul waaye naqar googee la ku ne war a transformer énergie bu positive boo xam ni mooy law ba fekk bésu dimanche 25 février 2024 kon taxaw série bi tey loolu woon ñu leen gërëm di leen jaajëfal di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf